jóg leen taxaw ni benn Seyxi Fàllilu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi daayira bi lëkkale sëti Sëriñ Fàllu Mbàkke yi ginnaaw bi ñu ubbee jàngukaayu xam-xam bu mag ca kër Sëriñ Fàllu ga ca Ndindi ñoo yëgal ñépp ne jot nañu ndigal ci Sëriñ Abul Baraka di xalifa Sëriñ Fàllu Mbàkke yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ngir taxawal daara ju mag ca Ndindi daaray El Hadji Mouhamadou Falilu Mbàkke ñu xayma liggéey bi ci 116 millions 160 mille francs CFA sëriñ bi tegal na leen xeer wu njëkk wa bañ tàmbali liggéey ba daayira sëti Sëriñ Fàllu yi ñoo ngi ciy woo soppey Sëriñ Fàllu yi ak turandoo yi ak daayira sopp Sëriñ Fàllu yi ak fondation yi aju ci Sëriñ Fàllu Mbàkke ak képp ku amoon yéene liggéeyal Sëriñ Fàllu liggéey bàngoog ñu ngi ci woo ñépp bàyyiwuñ kenn kon nag liggéey bàngoog ku nanguwul ñu fayeeku bàyyi la bul nangu ko liggéey bàyyi la liggéeyu Sëriñ Fàllu nag am na yëgle waaye amul xaare képp koo xam ne bëgg nga cee barkeelu mën nga koo jaarale ci numéro yooyu lee am na Orange Money am na Wave muy 77 382 08 08 77 382 08 08 wala ngeen tàbbal ko ci numéro compte bancaire bi di SN 079 171 01 251 152 841 001 64 ku ci bëgg a def sa doole wala matériel it ñoo ngi la ciy xaar ndax liggéey bi lépp la ñu soxla yàlla na àgg ak jàmm ba ñu jébbal ko kilifa yi te ñépp fekke ko ci barkeeb Sëriñ Fallu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu géejug mbindeefi ay gi neex na Mbàkke Seex Fallu كعبتي أحمد بن عبد الله قسنتي وسانني النلائي bâtiment plus import export si Touba mbokk yi ak si ngeen lépp lu ngeen itteewooti si wàllub caro import caro ba gën caro ba nga xamante ni moom la ñuy itteewoo si mbooleem àdduna wërngal këpp jàppaleen ay caro yu ñu importé ba Espagne Italie Chine si dëkk yi gën a mag ñu ràññee leen si wàllub liggéey caro dama ni mbokk yi bu ngeen ko itteewoo si même réew bâtiment plus import export du ca morom waaw ñoo leen yembal ay caro sol faïence Italie ay grès céramique italien ay faïence espagnol ay sol grès italien 40 sur 40 30 sur 30 60 sur 60 ay grès poli italien 60 sur 60 carreaux de haut de gamme ay grès italien tout genre faïence venant d'Espagne 25 sur 40 20 sur 30 dama ni am nañu ay produits yu jóge Inde 25 sur 37 wala yeneen gox ci àdduna wërgal këpp ay faïence pour seen cuisine bu ngeen bëggee mu taaru rafet loolu bâtiment plus import export ak sina moo leen yembal ngir seen taaru waañ 25 sur 37 lépp mu ci neex waaye nag mbokk yi ñëw leen ngeen découvrir sunu ay lumière am nañu ay contact dernière gamme ay lumière intérieure wala extérieure am nañu ay spot sol escalier seen salon fépp fu ngeen mën a bëgg ci biir kër gi maktabatu Touba Darou Sam mbokk yi yemb na fi lépp lu jumtukaay ngir jaamu yàlla ay kurus sajjaada ay yëre yiw jàllabi yu baax a baax cuuraay nag fi la fekk baax lu ngeen ci bëgg moo ngi fii ci maktabatu Touba Darou Sam am nanu ay parfum yu neex a neex bàyyi ko ci àdduna wërngal këpp ay sikki Amérique sikki Guerlain ay parfum yu jëm ci saafara bu ngeen bëggee ay moolu xasida moolu Asnan wala moolu Italie Talla Diagne Daaru Minam xasida waaye tamit yemb na fi plastification photocopie en couleur wala noir et blanc fii si maktabatu Touba Darou Sam ñu ngi fi wecceeku carte de membre Touba sa kanam nuuru daaray nii salaatan wa tasliman dal leen jàmm ci mondial pizza lu ngeen namm rek jot ca mbokk yi ñu ngi nekk fii ci quartier Touba gare bu ndaw virage Ndamatu angle Sëñ Fallu ci garage yu taxi yi ana loo namm wax ma loo namm ci pâtisserie wax ma loo namm ci fast food wala épicerie wala dibi bu tàng jër di saxaar wala boucherie wala boog gâteau anniversaire yàpp bu ñor wala ndawal lu ñorul loo ca bëgg kaay ma wax la mondial pizza ngi noonu mondial pizza waa Touba yëpp dañ cee fier ana boisson boo soxla boisson wala ndox moo soxla lépp am nañ ko. mbokk yi gannaaw bu ñu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla nanu yàlla boole jéggal di ndokkeel jullit yi yépp ci guddi gi nga xam ne moom la ñuy jóg muy laylatul israa wal mi'raaj muy guddi goo xam ne ci la yàlla subhanahu wa taala wooye woon jaamam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam déeyaale ak moom loo xam ne ñoom ñaar daal yàlla yaatalu ci nettali ñun ñi ko fekke wutoon lam fa wax ak moom waaye wax na ba ne fa awhaa ilaa abdihi ma awhaa
te julli bokku ca muy guddi goo xam ne ba ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di laata am ak jamono yu tiis la woon yu tiis ndax ñi ko gënoon a aar gënoon koo jàppale yiir ko ba kenn ñemewu koo ñaaj daanaka dañoo demandoo dañoo faatoondoo muy bàyyi xam ba Abu Talib ak soxnaam sax Xadija radiyallahu anha ñaari xew-xew yooyu nag kum daje woon ci yawit di yow koo xam ne góor la di baay di waajur di lépp nekk fa mu war a nekk taxawee na mu war a taxawee ba ku la jub séen ko wàññi ko kenn ñi mu walla jaar sàkk suñu boroom jël ko muy dalal xel ka ca des nga xam ne wax na ci ay riwaayaat yu bari ne ba ko kenn nanguwutoon a jege moo ko gënoon a jege ba ko kenn nanguwut a fat moo ko fatoon ba ko ñépp bàyyee kenn nangu koo defal dara moo daan jël alalam di ko jox kooko it ku ko ñàkk ca yooyu jamono la cay niru ak nit dana metti lool dana tis lool waa dëkk ba nag Makka taxaw temm ci ne ko lii nga fi waxe du fi amee xam ngeen lu ko booleeg waa Makka inni rasulullahi ilaykum jamian ba mu ko wax gut dañ ko bëggoon kenn ku ci nekk bëgg ko yërëm ko ñeewant ko ndax koo xam ne tegut bët way juróom wu góor bi muy laata xàmmee bay xam ne kii mooy way juróom wu jigéen toll fi ñuy bëgg yàlla jël ko mu dem ba ña ko doon taxaw ci góor ak jigéen ñépp yàlla jël leen diggante bu tiis ak noonu ba mu wax gut inni rasulullahi ilaykum jamian yàlla ko wax qul ya ayyuha nnaasu inni rasulullahi ilaykum jamian wa anzir asiratika al aqrabin jëkkeel si ñi la gën a jege bay ci sa wewu tànk daanañ ko wooye muhammadunil amin lu way di dénk moom nga koy dénk moo xam alal la wala ay wax wala loo xam ne yaag moom yaa yéen daal bu dee alal la boo ko dénkee bu dee suñ jamono soo ko joxee ab junni muy weccat du soxla weccat wecc ko waaye da koy denc ba nga ne ko anam mun la mu ngi nii mu nekk fa mu nekkoon mel na meloon toll na mu toll woon jikko yooyu yu bari la waaye noonu la doon jëflanteeg waa dëkk ba bañ tudde ko al amin fu mu jëm ñi di ko yàkkaliku lu mu wax waay mu gëm ko boo ko ne loo xam ci nangam loolu la wax ngay jàpp waaye ba mu xëyee xëy na yaa ayuha nnaasu inni rasulullahi ilaykum jamia ñu ne ko allahu man huwa allah mu ne allazi lahu mulku samawati wal ard yuxyi wa yumiit kero la ay tàmbalee doon buri sarax kum nuyu doo ko fay te kenn du ko romb nuyu ko kuy séddale boo agsee ci moom doonte séddale lim nangu may ko ca bokk am wàllam waaye bu jubee muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wàññi ko wane ne yootu lu muy séddale jeexal na waaye nag wax nañu ne ci waxi nit ku ñuul garab gi doon garabu pénc ngorkaan du ko gis ba di ko gor yàlla waajal na ko bu yàgg lu mu waxagul kenn ci diggante boobu bokk yi bu ma ko tënkee aw naqar aw mettitu xol
ca la doon niru ak nit ci moom feeñ ci jëmmam ji lool nattu yi di gën a dolliku ku ëppale sa moroom nga ne kii la ku ko mar dem si nett li mu kenn ku ko deq gën a ku ko gën a mën a natt rek nit ñi gën laa fonk ku ko gën a ber nit ñi gën laa fonk ci la ne nag suuf sépp yàllaa ko moom suñu borom mi ngi layoo ko aw nit ëllëg ne leen lu leen teewoon a jaamu yàlla ñu ne ko fañ nekkoon dañu faa xatoon mënuñ ko fi woon a def mooy leen loolu du aw lay alam takun ardullahi wasi'atan fa tuhaajiru fiha foofa doo nga fa newoon ci suuf ca la jógee Makka nag ñëw Taif soriwuñ lool bokk yi jege nekk fa su doon suñu jamono dañu naan sax ay nijaay xëy na wala ay bàjjan ak yëf am yaakaar ne foofu moom ba fa demee lépp ay baax suñ nanguwut si danañ ko may jàmm ndax deret ji ak men miñ bokk mu yéese fa foofu gën a metti fuuf ci misaal bu ne xanaa kii diw mu ne ah kay waaw waaye daal di muuru romb ko jàll kër gu mu bëgg a dugg mu tëj bunt mujj sax jaar nañu ak moom foo xam ne ëpp naa nettali ci ko toll ni moom ci diggante boobu nag ci la yàlla yabale ndaw daana yabale ci moom naa ko yàlla nee na waaye kero la ne ko demal yët ma ko demal indil ma ko dañ ci joxe misaal léegi koo xam ne kilifaam da yónnee ci moom ndaw yu mat ndaw duñ yokk duñ wàññ ba benn bis mu ne ko ñëwul wuyu kilifa gi bis boobee du ko fàtte ci dundam rawati nag mu ak kilifa gën a may leen ma gis ak diw wax ak moom la mu wax ak moom bokk yi ci diggante boobu la yàlla yónni kami yónni moo ko wax ci alquran subhana alladi asra bi abdihi laylan min almasjid alxarami ila almasjid alaqsa alladi barakna xawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa alsamiu albasir cig tënk dem naag moom ba àgg foofu kam yónni woon da koo bàyyi mu jàll moom la suñu borom di wax ne ba mu ñëwee di ko nettali ne dem na biig al Quds masjid al Aqsa gaa yi xoolante ne ko kañ la mu ne ci guddi gi laa fa dem mu ñëwaat waaw yaa ngi wax ñu xam dëkk ba ñoo xam ne xam nañ mbedd mu ndaw mu jàll ak mbedd moo xam ne kër yi da koo fat ak mbedd mu mag ak mbedd yee gën dëkk ba yépp xam nañ ko foo dugg dëkk ba mbedd man mu ne mbedd sàngam gaa yi xoolante ne ah mooy noonu la de ku jógee fii di foofu mën nga jëkkën jaaree boobu buntu boobu ak fan mu wax mbooleem yañ fa xam fenn fu ci nekk mu wax na mel waaw nii mu ko xamee de moom nit dem na ci dëkk ba tey te wur mënu koo peege nii mu ko peege moom mën nga fàtte dara mu ne leen bi may wàññiku sax de romb naa jëgg joo xam ne yaakaar naa ne fii ak ab diir daañu agsi ci dëkk bi ku ñuy wax Abu Bakr dañ ko woy mu ne mbaa jàmm la ñu ne ko loo jàpp bàyyi ko te dikk mu ñëw ñu ne ko sa waa ji waxati na man waxati na de lu mu wax ñu tàmbalee nett li mooy leen bu fekkee moo ko wax de wax na rek ca saas moom la suñ bi wax ne Abu Bakr Siddiq du ditt wal wafa rafiqu nabil Mustafa al ghara am baw ba ñay nangu ñay bañ mu faf ne jàll na fu gën a kawe foofu ci la ëndaale julli ba muy nett li yàllaa ko layal ñu naan xel mi bu ñu doon wax ci man di naan sama xel daa tàmbalee dem léegi
yàlla ne wan najmi làmmiñ boobu alxuraan di waxee saa bu daan wax day jël loo xam ne fi la ko maam yi na ko maam yi xamoon ba fi ne noonu la mel ñu di si giñ nan li fekk loolaa nga fa al najm al asr al fajr al layl al nahaar ak tiin ba léegi mi ngi am tiin ak zeytoon ñi ngi am ba léegi biddiw bu ñuy wax Thuraya dëllooñ li fekk dëlluñ a ngi am maa ngi leen di seeral ni li fekk dëlluñ a ngi am di fekk ak a sob maa dalla saaxibukum wa maa gawa kii di wax dara jotu ko loo ko dara bëgg ko wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuuxa allamahu shadidul quwa du mirratin fastawa wa huwa bil ufuqi al a'la thumma dana fatadalla fa kaana qaaba qawsayn aw adnaa fa awxaa ilaa abdihi maa awxaa dañ leen maa kadaba al-fuaadu maa raa xanaa yéen ñi kenn du ñëw ne gis naa am xar ña ko fekk ne la nga gis du xar te fekk wuñ ko xanaa loolu ak dëgër fi àggu ca afa tumaruunahu alaa maa yaraa lam na gis naa ko moom ngeen bëgg a werante te yéen gisu leen ko ni mu ko gis wala qad raahu nazlatan uxra wan na yàlla wan na ko bokk na guddi googu mooy laylatul israa wal mi'raaj bi mu ñëwee ci la am xelam ne gëriif dal mu xam ne su waa suuf bañee waa kaw moom dañ ko doon yàkkali ku ne bëgg koo far wan ba mu demee ba dikk nag ci la ëndaale ponk bu mag bii nga xam ne mooy ponk bu lislaam bi gën a mag nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na liñ ma digal ma woo ci nit ñi mooy islaam ñëw ne mbooleem la mu doon jàppe ay yàlla bàyyi na ko yàlla rek mooy yàlla léegi waaye loola la koy dundal ñu xam ne li mu wax dëgg la ci moom mooy assalaatu mooy saa bu waxtu julli jotee mu julli ko rasul amri al islaam wa amuduhu salaa julli moomu ba yonent bi tàmbalee woote di daj ay nattu digaluñ ko woon genn jaamu yàlla daan def mbooloo daja rek mu dem fa bañ ko naan tàmbalee ci ñi la gën a jege ba yàgg ñu ne ko fasda bi ma tu'mar demal ci pénc ma ne ko tànjang ñépp déggandoo wa a'rid anil mushrikin inna kafaynaka al mustahzi'in alladhina ja'aluna ma'a allahi ilahan akhar fa sawfa ya'lamun julli moom la yàlla jëkk a sant jullit yi ñu di ko taxawee koor aj makka génne azaka yonent bi jàngale nu ñu koy defee ponk yépp daa yónnee ci moom waaye genn julli menn daal la ko woo ba mu ñëw te amul kenn ko dafa diggam ak moom nett lii bari na ci lool yoo xam ne taarix andi na ko ñu ne juróom fukki rakkaa la woon bis bu set yàlla di ko woyefal ba mu doon juróom waaye juróom yooyee ku ca toftal naafile yam àndal mën ngaa am juróom fukki rakk muy cosaan la nga am yool bu toll yàlla ay waxam du dañ bu xasee bu wax du dañ mën na ko toxal feneen waaye du ko fàtt julli moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujj dénkaane ba mu demee ba nga xam ne làmmiñ waa ngi tàmbalee dagg te mu gënoon a leer aw làmmiñ ñépp su daan wax kenn du ko jottali kenn du ne lu mu wax ñépp koy déggandoo day mel ne day yóbbu ci sa pegg ba mu demee ba nga xam ne day déey ndànk ku jege loolu doo ko dégg as-salaata la doon wax wa maa malakat aymanukum dénk naa leen mel ne dañ koo laaj looy dénkaane mu ne julli fu mu leen fekk
kenn ku ne na fexe ba julli dund ci moom daal wa maa malakat aymaanukum kenn ku nekk ña nekk ci ay yoxoom na xam ne mbindee fi suñu borom lañ mu jox leen cër bi leen yàlla jox. kon xadis boobu mu wax ne ci julli la yàlla dalale sama xel leeral na ko ju'ilat qurratu ayni fi salaa jamono ba nga xamante ne ay metit dal na ko ci fan yu tegaloo fan yu jege woote bi àggut fam war a àgg yaar walla ñaar ci ñu ko daa taxawu yàlla jël leen foofa njàngat mu réy nga fa ci ne yàlla rek moo fi nekk bokk yi nit du wéttal nit lu mu la jege jege du wéttal yàlla moo gënoon a xam ñooñee lañ ko doon jariñ njariñul zahir waaye daa mas a laaj malakul mawti ci ay riwaayaat yoo xam ne daal moom jàngale na lu bari dane malakul mawti ana bis bu sa yaram dawee waxeen la doonte malaaka moom amul yaram buy daw aka taxaw laa yaasuuna allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun mu ne ko bis ba jigéen wasinee liir bu tooy xépp toll ci dooñ ko nga ne demal yët ma yaay ja tam na ci digg àll bi mu ne ko waaw lu tax mu ne ko damaa xam ne yaay ja moo yor ab dundam moo koy nampal buy jooy moo xam li muy jooy su bëggee nelaw moo koy xam buy nelaw ba yàgg mu soppi aw tëriin mu war koo satal moo ko koy defal kum dëkkalit danga naa kay jël sa doom ci bàyyi bi ko jur sax bu ko jooy sonore danaa ko diw ñëwal jël sa doom ji moom bokkatu ci kooku nag boo ne dama yët ma yaay jamoom boo demoon doom gi sax yaay jamoom man am na pexe foofu sama yaram daw na fa loolu mu ne ko ak ban mu ne ko bis ba nga ne dama jëlee ma buur sàngam wàcc ñu lalal ko laltu gu yaatu gu gudd nga xam ne ba muy àgg fa mu jëm ci lay jaar mi ci jaar ci suuf bu dee naaj wu tàng ñu tiimale ko loolu naaj wu du agsi ci moom bu dee dal ay ndox ñu tiimale ko loo xam ne ndox mi du ko laal ba noppi mbooloo wër ko ku ne di wiiri wiiri ba xam fu dara di jóge di ñëw ci moom muy dànkal dànkal yi wuti fañ koy teeroo keroog daaw sama yaram daw na ndax xamutoon ni du àgg mu ne ko nag ku yàlla aar moom rekk a mën a aar gis nga xale boobee mu la jëlale woon yaayam mooy bor boobee moo fi toog ni ling ba doon bor kon lay taay yi nga xam ne moom la yàlla lay taay yonent bi da doon bañ rek moo xam lu mu doon waaye ci dégg gu gàtt da doon bañ koo xam ne danaan buru woon ak man du am nangam wala du mel nangam fa mu leen soxlaa ku ko taxawu ca la leen jële waaye fa mu dal la am xelam dëgg mooy ba ma ko wooyee mu ñëw mu jox ko la mu ko jox te julli ba ko kon boog képp koo xam ne day woote woo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom xel xalaatu julli jot mu di ko sàggane ndax yonent bi dénkoon na ko ne ko bokk na nga bokk ci ñuy dundal julli ñi koy taxawe ba faw ba fa ngay yem keneen tàmbale mu dëppoo nag ci Sénégal ay xew-xew yu bari mën nañ caa tudd rek gane àdduna ak Alaaji Falilu Mbàkke moom itam bu kenn daa tudd yonent bi tudd ko de déedéet yonent bi du kenn yàllaa ko waajalal boppam kenn du moom it waaye nag képp kuy woote woo bëgg fallu it am ngaw sas ci julli ndax guddi gi julli wàcce ci la gane àdduna te daf koo firndeel ndax
am na koy wax ci moom ne bind na ab kaamil ngir alxuraan man fay yàgg bu ku ne bindee kaamil alxuraan mën na fay yàgg waaye tabaxal ni leen jumaa kon jullilu na yàlla na yàlla defal dëgg ak topp te musal seytaane nekk pakkam muy guddi koog daal fàttaliku yi kese la fàttaliku ci ne yàlla rek mooy wéttali ab jaamam yàlla rek moo man xat-xat yu nit di dund baraw xat-xat yooyu rasulullah sallallahu alayhi wasallam dundoon duutu yomb ci jamono kum dal na xool bi yonent bi laata am laylatul isra wal mi'raj yaghfirullahu lana wa lakum wa li sa'iril muslimina amin ma ne lépp loo xam ne épicerie da koy jaay fekk ko Mondial Pizza daal macha allah Mondial Pizza am na équipe bu dynamique bu jàmbaare am nag ay cak-cak yoo xam ni loo commandé ñu livré la ko ngir gàmmu cant mariage anniversaire décoration dresser la sa table dalal la say gan daa di lal ba lépp mat ngir say gan mën a kontaan ak ay njëg yoo xam ni macha allah waaye nag suñu ginaar fexeel ba bu ko mos boo mosee suñu ginaar da ngay ñëw rang Mondial Pizza ndaxte Mondial Pizza benn lañu fi lépp lu ñuy defar ci xeetu neex-neex xeetu xéwal xeetu berde ñëwal Mondial Pizza jëlal suñu téléphone dañuy ubbi 7 jours sur 7 8h ba 3h du matin 77 409 44 44 booboy numéro bu baax bi 77 409 44 44 bu ngeen bëggee lumière ca kaw mur ba agsi leen bâtiment plus import export mi ngi ci Touba Daaru Xudoos jàkkaarloog marché bi mbokk yi nee naa lumière décoration ngir seen chambre seen salon seen balcon liñ la ci defal amul fenn waaye nag ay ventilation assortie de lustre xanaa nag moom lii lu bees la dama ni tàq ma ni ay miroir seen salle de bain bu ngeen bëggee ay meuble de salle de bain ci anam yu mucc ayib ay lavabo commode miroir LED da ngay laal rek mu tàkk lii nag moo xarala dama ni du kenn ku dul bâtiment plus import export évier ci mboolem xeet waaye nag baignoire 2 personnes ba ci 1 personne mboolem xeetu robinet ngir seen salle de bain ngir seen kër seen waañ fépp daal ci biir kër gi robinet yi yemb na waaye nag réservoir 5000 litres ba 500 litres tànn sa bu la neex lay doon bu ngeen bëggee nag peinture jàppaleen ni ñooy le numéro 1 des peintures peinture canadien ya gën a gën baax loolu ngeen di peinture avec étanchéité bâtiment plus mani moom la ñëpp di wër ndaxte li leen indil ci ay matériels yu xarala nee naa la sunu ventilation ci mbooleem marque am nañu ay Windi 90 ay Coulomb Tom 140 120 ak yeneen xeetu produit ay cabine de douche chauffe-eau yi nag waaye nag ba ci gën a neex mooy automatique léegi la ndox mi di tàng même pas une minute mbokki Sénégal mbokki Touba ñëw leen ngeen découvrir bâtiment plus import si Touba ñoo ngi si Daaru Xudoos jàkkaarloog marché bi bu ngeen fi accès jàpp leen lépp luy carreau sanitaire lumière
peinture duñ ca morom boole kook nag mbokk yi yomb ba tax ma ni bâtiment plus import export notre force c'est la qualité. من بمجد المجد خصمها